bari nit ñi ñu bëgg dem aji wala umra waye yori ñu alal bu leen mëna yobbe wala bok li leen fa mëna yeggale waye borom bi tabaaraku ta'ala ci yermandeem bu yaatu yonal na ñeel ñooñu ak ñu dul ñoom ay jëf yu oyof waye yi nga xamanteni mëna ci amé payoru aj wala umra lool tax képp ku julli fajar ci jakk top mu dal fay top ba dal di jog jog mu dal di julli ñaar rakka koku amna payoru umra bu mu tekk waye tamit képp ku genn japp bir kërëm dem masjid quba ngir julli fa ñaar rak amna payoru umra képp tamit ko umra ci wéru koor amna payoru ko ajak and ak yont yalla bi sallallahu alayhi wa sallam képp ko japp genn kërëm ngir dem julli ci farata amna payoru aj waye tamit képp ko genn kërëm ngir dem julli yor yor li fi yor yor ci jakk te dara genné ko dudul lool ko kat amna payoru umra képp tamit ku yobbu nit mu daldi aji wala mu daldi koy wutal ci njabotam amna payoru umra bu ma fekk ci dudul muy wañéku ci payoru le dara bokku na ba légui ci jëf yi nga xamanteni da fay tollok aj ak umra te ñu upp ci ñu bari ci doomu adama yi télé buñ ko def moy wax subhanallah fanu rek ñett alhamdulillah fanu rek ñett la ilaha illallah fanu rek ñett ganna bepp julli fotata dik na ci hadith abu hurayra radiyallahu anhu ni ñu ñak ñi ñew nañ ci yalla bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ah ñi am alal kat yobbu nañ yiw yeb yegg nañ ci daraaje yi kawé am nañ tam xéewal yu saxi ngir ñom dañuy julli comme ñun ñi julli dañuy wor comme ñun ñi woré way am nañ alal bo xamantene ñom ci liñuy aje ci liñuy umra ci liñuy sadaqa yonte yalla bi mu andax duma leen digel lo xamantene bo leen ko defé ngeen dal di leen dab te ken du leen dab way tamit ngeen bok ci ñu gën ludul ko xamantene def na lu upp yeen li ngeen def ñu ne ko akay ñu ne fane rek ñet subhanallah fane rek ñet la ilaha illallah fane rek ñet alhamdulillah gannaaw bepp julli farata borom bi tabaaraku wa ta'ala mo jox ngeeneelam ku ko soop waye tamit moy ka yaatu ngeeneel